yàlla salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen jaar di leen jox seen wàccuwaay talax-laxi réew mi rakkam jéeg rokkom je lay Baye Sonko jeeg Baye Macky je alliance Baye Diomaye ci lay was lu àq ci wa jairan ak wa baati man gars yi nag réew mi fi mu nii la fa ngi fi parce que nag coow li bari na wax ji bari na Baye Ali Sène wax dëgg yàlla gis ngeen li xew ci réew mi gis ngeen ni jeexal na yaakaar naa ginnaaw suba day takk jóg ci wa jairan ak wa baati man kukurise yaa xam kukurise sama yoon gars yi déglu leen maa xel te bañ maa déglu xol mën a xëri sëtu kocc bi mën naa kanja mën naa maafe gars yi Baye Ali jeexal na ginnaaw suba day dem ci kàttanu yàlla ak mbaaxam Baye Diomaye Faye dikk def réego tarax-laxi rakkam yi ñu mise en jour réew mi ci wa jairan ak wa baati man ku corrigé yaa xam léegi nag ci biir mise en jouration boobu yàgg naa ko déclaré ay at a ngi maa ngi déclaré ak di réclamer la mise en jouration de ce pays léegi nag Baye Ali Sène xam na ni réew mi dañ ko war a mise en jour waaye nag comme dafa am ay yëf yoo xam ne woon naa réew mi lëf a ngi fi réew mi lëf non si réew mi lëf a ngi fi parce que nag lëf lu ne ci réew mi moo tax Baye Ali Sène def yi muy def Baye Ali Sène ngay nome Baye Ali Sène ngay takkale ay man Baye Ali Sène médaille am yu bari yii médaille daa luppe nag daa luppe c'est que Baye Ali daa yaakaaroon ni peut-être pouvoir bi du rëcc ci loxoom mu ne xaarale yaay ma liggéeyloo ay médaille bu ñu jëlee réew mi ma remercier sa gouvernement xam naa nag daa luppe moo tax fi mu ne nii ku ne la Baye Ali takkal na ku ne médaille ndekete Baye Ali Sène li mu nekk man de médaille bi ma ci gisee Viviane ñu ni déete waaye Mbaye Gueye Faye di tarax-laxe xaw ma sàkkare yàlla la yor xaw ma jàll Baye Ali Sène sa gouvernement neex na waaye déet man Mbaye d'accord c'est que nag daa dem pale xam nga lu mu fa nekke woona soob Mbaye Gueye Faye ba ma raas bii daaw ko wàcc Baye Ali Sène lim nekk pare war a liggéey lépp ok yaa ngi doog a wax li tax ngay nome gaayee ka takkali médaille yow ma raas bi nekk sa danga ko daan déglu man de musuma gis ci histoire maanaam dem ba jeexal ancien combattant yi nekk fi nga war leen a takkali médaille takkul man la am na ci ancien combattant yoo xamante ñu ngi réclamer seeni koppar ba tey jotaguñ seenu xaalis xam naa Baye Diomaye koy xala fay rek remboursement yow ñooñu woo leen takkal leen ay médaille nga woo ay mbalax maan Mbaye Gueye Faye nga ca biir Kumba Gawlo Seck borom joggati ma nga ca biir Viviane Ndour yow ndekete li nga nekk biir palais lépp Baye Macky Sall séemu leen nga doon déglu way musique li tax nga woo gaay di leen takkale médaille lëfa ngi ci parce que nag yow mii daan nga déglu séemu leen awa gay wuyoo gàcce ngal yàgg nga ko déglu wooy Viviane woowu yàgg nga ko déglu Baye Ali wooyu Mbaye Gueye Faye wa nga raas ma raas yàgg nga koo déglu wooyu Kumba Gawlo ba joggati yàgg nga koo déglu moo tax nga waaw waaye kat bu dee da ngaa yor ay artiste sa biiru sa sam réew wax dëgg yàlla ñu lay bëggal am nga ci droit moo taxit luppe ni xaaral ma fàtte fee luppe ndax médaille yi sa gouvernement bi daa mel ni ñoo ko moomoon médaille yi sa gouvernement bi ko moomoon da nga ne xaaral bu ma jëlee pouvoir bi daal di décorer sa gars yi far yàlla mu luppe ngay décorer mbalax man reggae man ya ci biir Baye Amadou lu tax décoré woo ko réew mi lëfa ngi fi léegi gars yi lëf lu ne ci réew mi tax may wasulaaq ndax réew mi ne woon naa leen dañ koy mise en jour ci wa jairan ak wa baati man coow nag jib na Baye Ali Sène wax dëgg yàlla c'est que nag problème man nag ay affaire gendarmerie gi man wax dëgg yàlla ndax dañuy ñuusee te man sama diggante ñoom daa rattaxul ñoom Baye alkaati rattaxul dara xëy na après bu fi Baye Ali jógee comme moo ñu jaxase woon ban xuloo xëy na bu fi Baye Macky Sall jógee nañ jubóo war na nag alkaati yi wax dëgg yàlla waaye wax dëgg yàlla Baye Ali Sène nee na coppet gendarmerie nationale ni ko carax biir armée de nationale waa léegi mën a xëri sëtu kocc bi gendarmerie nationale moom ci biir armée nationale la bokk sapeur pompier et cetera ñoom ñëpp ci biir
armée nationale la ñu bokk kon lan moo tax Baye Ali Sène jëlaat gendarmerie nationale boot ko ci ginnaaw armée nationale lëfa nga ca lëf loolu laa bëgg ñu waxtaane ko benn invité s'il te plaît nga sànni ci ay kàddu leeral tuuti ma talax yi. xam nga en fait confusion dafa xaw a am ñu bëri xamul ni gendarmerie c'est un corps boo xam ne dafa bokk ci les forces armées xam nga nit ñi dañuy jaawle les forces armées ak l'armée forces armées gendarmerie ci la bokk. pompier ci la bokk. militaires yi ci lañ bokk moo tax ngay dégg ministère des forces armées. ministère des forces armées. ministère des forces armées. parce que c'est des forces armées. décret bi président jël ni maître expliqué na ko bu baax a baax est-ce que xam nga dafa reprendre décret bu existé depuis 1974. Baye Ali Sène daa delluwaat 1974 jëleb décret indi teg ci 2024. Baye Ali pour rek expliquer la nga comprendre tuuti yow jëlil décret 1901 boo ko indee ñun ñu indi décret 1900 teggi ko maanaam yow lool dina mel ni ba Moustapha Gueye di bëree kamay bañ a tudd dina mel ni làmb ji fi amoon te verdict ba kenn joxegu ko lool lal ñu lalli mboot woo lal nañ ko lalli Baye Ali dama ni Baye Sonko du tëb miir di talax-laxe di tëb miir 2019 à nos jours échappé jël réew mi nga ne yaay da ngay def sa yii parce que on a touché Baye Macky na nga def ak coono mën a xëri sëtu kocc bi on a touché xam nañ lépp. président Macky Sall ñetti fan moo ko fi des mais mu ngi continuer di def ay actes yoo xamante ne c'est anti-républicain du ay actes yoo xamante ne ni ku xamante ne def nga ci état 20 ans ku xamante ne Sénégal deseetu la dara def nga 12 ans à la tête de ce pays moo ko war a def c'est honteux. c'est honteux oui c'est honteux waaye nag nga xam ni moo ñu gérer pour l'instant il ne honte pas so moom appareil bi honte moo yàqu maanaam Baye Ali appareil bi am tuuti kersa moo deñ xam naa daa feebaroon def opération mais médecin yi sàcc ko te yëgoo ko médecin yi sàcc nañ appareil bu baax ci nit te yëgoo ko Baye Ali foo ma tëdd def opération ban hôpital appelante ñeel na boo yooya médecin yi sàcc nañ sa appareil bi virus appareil virus ci fàmmu ndeyjoor lay ne ci fàmmu ndeyjoor lay ne Macky amu ko wax dëgg yàlla amu ko ak appareil yërmande non amu ko mais nag pour su leeral leen tuuti maanaam lépp loo xam ni décret présidentiel moo ko lal fii sunum réew Sénégal maanaam lépp loo xam ni décret présidentiel moo ko lal fii sunum réew Sénégal bu naree empêcher Bassirou Diomaye Faye ci ab liggéeyam Bassirou Diomaye Faye du chef de quartier président la comme tous les présidents yi fi jot a jaar da koy lal lu fii lu fi décret lal li ko xëy na nag yenn yi buñ ko tegee am na ci yoo xam ni wax dëgg yàlla Baye Ali teg na ko xëy na dina deñ mais am na ci yoo xamante ni foog mu am juróomi at soo ko deñ yée Baye Ali tay la na réew mi ci pett si boo leen dama ni lépp loo xam ni Baye Ali Sène teg na ko ci ndombal tànkam ak kattanam ak doole joo xam ni pouvoir moo ko may maanaam ay décrétam Baye Diomaye Faye ay décret mit la yor parce que nag président la Diomaye du chef de quartier ndax lépp loo xam ne daa nar a empêcher Bassirou Diomaye Faye mu liggéey réew mi da koy faxas jàllax ne pour ñu tabax réew mi loolay li ëpp solo. Baye Ali Sène non Baye Macky Sall nag du nit non ñëwoon naa leen naw mag la du yàq mbopp donc tout ça pour ça parce que nag Baye Ali Sène bu ngeen fàttali ko ay weer ci ginnaaw maanaam man daal dafa mel ni man daal parce que nag wax dëgg yàlla ni réew mi demee Baye Ali Sène bu ko ni bàyyee bari na ay alkaati yoo xam ni ak ay général yoo xam ni non ci ngaam la ñuy fanaan Baye Macky Sall waaye nag comme décret la rek décret la gars yi bin bu leen dara metti parce que bu ngeen gisee mu def lii la gendarmerie nationale ñu jël ko ni ko dagaj mu bootu ci ginnaaw armée nationale waa ana liir bu fer ak bootu nag
gendarmerie ci benn côté bi dafa am indépendance ci armée gendarmerie dafa xaw a am indépendance xaw a surtout Kocc bay wax gendarmerie ci armée la bokk kon lan moo tax Baye Ali jëlaat gendarmerie tegaat ko bootaat ko ci ginnaaw armée ba pare ñu rogganti ko dama ne ana liir bu fer ak bootu léegi loolu li ko waral laa leen bëgg expliquer as lëf ngeen comprendre maanaam Baye Ali Sène ak tooxi duna yi fi jot a jaar yaa de yàlla na ma yàlla baal mais yaa de alkaati politiciens am na ci alkaati yoo xamante ne campagne dongu leen deful donc Baye Ali bu bàyyee réew mi nii ku ci ne mu bàyyi la fa nga nekkoon bu beneen président dikkee mën naa wàcce sax général bi jël keneen teg ci nga xamante ne mooy homme de confiance am waaye bu ngeen gisee mu jël gendarmerie nationale boot ko ci ginnaaw armée nationale c'était juste que maanaam décret bi nga xamante ni maanaam c'était juste que maanaam nomination léegi comme gendarmerie léegi président dootul mën a def nomination ci biir gendarmerie exemple maanaam président bu ñëw biir gendarmerie maanaam dootoo leen commander exemple parce que décret bi nga xam ni moo doon tax wala loi bi nga xam ni moo doon tax président de la république jël ay matuwaayam daal di tànn ki ko neex comme Macky ni mu def tànn ki ko neex ni man kii laa bëgg mu doon sama général de gendarmerie kii mooy sama homme de confiance léegi maanaam fexe na ba dindi loolu amatul kon léegi armée nationale daanaka boo xoolee commandement yi boo xoolee yu bari fa lay jógee ñoom ñooy mën a conditionner gendarmerie kii doon général ak kii doon nangam ak nangam léegi armée moo ko yor te pourtant gendarmerie mësul génn armée ci armée la bokk ay gendarmerie sapeur ñum ci armée lañ bokk mais bu ngeen gisee c'est juste que Baye Ali Sène xam na ni bu fi jógee bàyyi fi Baye Moussa mii. mooy ci ngaam ngay fanaan. looloo tax day bañ mu fanaan ci ngaam nag moo tax mu ni ko coppet bootal ko waa armée nationale am problème. waa armée nationale am problème xam naa ne Baye Moussa mi nga leen yót neexu leen de dañoo xamul nag nu leen koy waxee dañoo xamul nu la koy waxee Baye Ali waaye neexu leen mënoon ngaa bàyyi yëf yi mel na mu meloon président bu dikk xëy na bu fekkee général bi nga xamante ni moo nekk ci bopp bi arrangé na la nga bàyyi ko mu doxal bu fekkee arrangé wu la wax dëgg yàlla nga xool sa homme de confiance def ko général comme Macky Sall ni mu jëlee homme de confiance am def ko général. mais fexe na ba loolu lépp dañ léegi président maanaam bu faloo du comme Bassirou bu dikkee pour mu dindi général bi jël beneen général indi du nekk gëwuma ko parce que loi ba taxoon loolu di nekk Macky Sall faxas na ko daal koy bootal armée nationale léegi armée nationale daanaka man sama ngañ man affaire alkaati daal man daal alkaati seeni biir tuut dama cee doy tuut dem xam nga ni sa décoration yi métti yi ngay nommé gars yi den takkali médaille xam nga ni waa sapeur pompier ak leen fay ci daay sa gouvernement bi waa sapeur pompier liñ ci fay ci daay médaille yi nga takkal ñii di Samba Mbayane Diouf mën nga ko takkal sapeur pompier di ak police wax non on se dit la vérité saytaane wu ma de non saytaane mu dëgg laay wax tax dëgg du rombi nopp ñii di Samba Mbayane Diouf sa ginnaaw nga leen takkal médaille tey mënoon ngaa dendool njukkal sa sapeur pompier ba ci gendarmerie nationale mënoon nga leen delloo njukkal ak police parce que nag li nga loo fi taaloon ci daay bàyyi Macky Sall sapeur pompier ko fay loo fi taaloon ci daay waa sapeur pompier ko fay yow ko yaa ngi doon wax ndax waa sapeur seen xol neexul dara sapeur pompier dañuy dox taal yàlla na ma yàlla musal ci sapeur bu xol bi neexul catastrophe day am chef bi joxe ordre nga dégg doon bañ de à vos ordres lan lay may toojal la avancé nga naan xolal ña ngay dem ca choc ba wala ña ngay dem ca accident ba ñu génn def oto bi première taal seen sirène boobu teeteet xam nga lu may signifié yoruñu di raam ndànk yow ko yaa ngi doon wax tax sapeur pompier léegi buy intervenir première la ñu diggee bu njëkk sapeur pompier bu catastrophe amee bu ñuy wàcc ci terrain booy woote ñu yegg si waaye yu mel nii tax gaa yi siisu yu mel nii ñoo tax gaa yi siisu bu njëkk sapeur pompier bu catastrophe amee boo wootee balaa appel ba wàcc ñu droite te kenn félicité wu leen kenn takkalu leen i médaille ay maire yu Samba Mbayane Dioufène nekk ci ginnaaw ñoom la ñu takkal ay médaille décoré leen
ñuy talax-laxe di rakkam-rakkami léegi police ak gendarmerie ah waxuma les hauts gradés nag bu ma nee gendarmerie les hauts gradés taxul may wax mais am na ci ñoo xamante ne jot na ñu delloo leen jukkal sapeur pompier liñ fi fay ci daay coono bi nga leen teg diggante 2019 ak tey ak police coono bi nga leen teg wax dëgg yàlla ñoo yelloo woon médaille yi nga takkal ay woykat ak i artistes nan wax li fi ne dëgg du rombi nopp man la xëri satub kocc bi yow ko yaa ngi doog tax sapeur pompier boo leen ndex ma ngañ ñi nekku ci sax sapeur pompier nde ay man yéen neen yéen ne man yéen di repos yéenu neen la yéenu neen la wax dëgg yàlla seenu armée ngoog yéen a ngoog ak góor leen dina baax waaye sapeur pompier bu njëkk bu catastrophe masaan am boo jëlee tel boo nee ker bala ngaa coupé ñu droite waaye léegi da nga leen di woo xoolal chef bi génn xoolal joxe instruction massive gars yi ni ko à vos ordres génn xelu ba généralu sapeur bi yaakaar ne daay ga fay na ñu laal première laal seren bi nag naan la tintin yoruñu réew moo xamante ne wax dëgg yàlla ñu ëmb réew mi yor kaaraange réew mi seen xol seddul ba pare ngay def ay nomination yu kenn xamul gendarmerie nationale bokk armée nga jëlaat gendarmerie nationale ni ko dagaj biir armée ndax lan bañ nomination maanaam président dootul defati nomination ci gendarmerie maanaam gendarmerie léegi armée koy conditionné wala moo koy gérer te kat gendarmerie noonu la amee kattan corps bu am doole ma noppi sax seen indépendance boppoon yor waaye moom boo bëggee dégg-dëgg waaw bu ko deful bàyyi Moussa ci nga am lay fanaan bu ko deful. mooy ci ngaam ngay fanaan. ko deful bu jugee ci réew mi bàyyi Moussa waaw loolu lay bañ nag man maa ngay dem sama yoon sama yoon nekk man alkaati ni ngeen def repos samay waay ngeen nag tegu